waa salaamaaleykum góor gi nuyu naa la. maa ngi lay fay boy. waa ñu bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi lay seetaan. bonjour sénégalais, comment tu vas? kon nuyoo nga noonu ba pare. waaw pare naa my boy. ok léegi père temps yi dañoo constaté ni débat bi si mbiru góor jigéen dafa xaw a bëri Sénégal trop. voilà léegi yow loolu noo ko gisee yow. mais boy est-ce que mën naa la laaj benn question. mais bien sûr père. boy Sénégal ñun sénégalais yi ñoo ko moom wala góor jigéen yi ñoo ko moom. mais père question boobu nu ma ko mën a laajee. ah boy damaa waaru di borom ñaari tur yi dañu fi commencé am doole. waaw loolu aussi c'est vrai hein ça commence à prendre de la place. boy yàlla suñu borom buy mbugal du bàyyi kenn de te man bëgg naa suma deewee dem aljana di fa lekk ay pomme ay banaana nekk sama jàmm góor jigéen yi bu ñu ma yàqal bopp affaire defeyaan yi mooy yan. ah ok su ma la déggee bu baax père kon borom ñaari tur yi dañuy yàqal quoi. mais bien sûr my boy yàlla ñëpp lay boole duma borom ñaari tur yi dañ ñoo yab de suñu bakkan la ñuy fooyee il joue avec notre nez boy Sénégal mag ñu baax ñi dañu fi ñaan de bu ñu nangu kenn ku ñu yàqal suñu paix ak suñu harmonie. ah vraiment en plus xale yu jigéen dañoo bari il faut gars yi takk si aussi. bien sûr takk leen ci xale yi waay benn ñaar ba ñeenti dagan na boy. boy yow am nga soxna. non pas encore. ñaanal ma rek père. dëggal mu naan pas encore boy yow kon sa wax ju bëri ji ak sa dose gi yëpp amoo soxna. waa père nag loolu du débat bi léegi yow wax ñu loo gis ni yow mooy solution si mbiru góor jigéen yi. mais boy fu laay jaay Dakar de man damaa bëgg dugg ajana te kenn du ma ko yàqal laa la wax góor jigéen bu ma si dajal naa lakk sa kii. lakk sa lan looy lakk foofu. lakk sa kii lakk sa kooku noonu ku ma si jàpp naa dagg sa kii wala ma lakk sa kii kooku noonu Zimbabwe. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime. I love you.